2 3. acca jërë ngeen jëf yéen ñi topp suñu différentes plateformes mbégte lay doon ñu leen di toppal li nga xamante ne moom mooy information ak actualité waaye tey fi ñuy dooree suñu kàddu moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax ñi ki tey suba la ñu jot xibaar bu tiis bi nga xamante ni wàcc na pour bañ a wax métit ndax yàlla sañ ko dogal ñuy wax ni métti nañu suñu maam boobu di Adja Xarmay ma jaaga nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo ni ki tey suba sànq sax la ñu ko jébal boromam encore une fois ñuy ñaan yàlla yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla xare aljana jumaa ji sedd na ko kon nañu am yaakaar ni incha allah suñu borom dina ko jéggal ñu koy jaale mbokkam yi di ko jaale doomam yi di ko jaale sëtam yi di ko jaale képp koo xamante ni xamoon nga ko waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy artistes yi ndax ku xamoon suñu maam jooju xam ni def na lu rëy ci Sénégal rawatina ci musique waaye ki nga xamante moom la ñu jàkkaar loolu dootu ñu leen ko présenté Pawlish Mbaye lépp loo xamante ni dafa am comme actualité rek dañuy ñëw dégg ko micro mu wax ñu ni nga xamante ni noonu la ko gisee waaye dañu koy bàyyi moom it mu jaale mbokk yi nga xamante ne xam nañu sunu maam jooju ñu dugg ci waxtaan bi Pawlish ñu ngi lay nuyu. waaw maa lay fay bu baax a baax di masawu lii daal sa kaw ma lay posé question rek est-ce que yéen seen waajur bu génn àdduna ni ngeen di jëlee nodd bàyyi nodd bi daanu waay nee nañ bu ñuy nodd ngay wax booy génn àdduna doo wax sa soxla te man wax daa wax sama soxla li ma fi denc ak li ma fi bàyyi loolu lépp laa bëgg a wax ma posé na question est-ce que yéen ni ngeen di jëlee waajur jàmbur bu seen waajur gaañoo est-ce que di ngeen ko jëlee nii. waaw ci bu fekkee ni ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi jël seen ay waajur. waaw ñoom dañoo am tur. te ñun suñu waajur yi amuñu tur. looloo sabab ñu dem jël. non micro du tur micro la jël moom jël la du tur ak tur yéen ñuy jëlee amaana tey yéen la war a gën a jékki ci jël seen i waajur bu gaañoo xam nga tamit jël waajur jàmbur teg ko ci internet tamit dafa doy waar te kooku du ko fàtte mu baat di tukki. heure bu tàppee xelam ne nekk ci yaay wala ci papam wala ci doom wala ci ay waajuram moo tax ma posé la question boobu la. mais li sabab jël bi. xam nañ lu bari umpale nañu jëf yu baax yi nga xamante ni ki dem ñu ko doon def bu ñu jëlee c'est parce que ñi nga xamante ni xamuñu woon ki dem ay jikkoom yu baax. ñu mën a dégg kàddu yi nga xamante ni jëlal nañ leen ko pour ñu xam ne noonu sababu ñu leen jël. xanaa xamoo jikko nag du seede ci internet jikkoom nit ki moo ko judduwaale yorowaale ko ci biir bàmmeel lan la koy fayee. jikkoom du seede ci micro ci télé déedéet jikkoom yi yàlla koy def ci yow nga biir ba mais yàlla fay def jikko mais nag yal na ko suñu borom xaar àjjana suñu maam ji yal na suuf oyof ci kawam di nuyu Sénégalais yëpp di jaale ñëpp maam ju baaxoon la maam ju kenn dégg ko ci dara kenn gisu ko ci dara tey képp kuy artiste wala ngay nit wala ngay doomi Sénégalais ñàkk nga suñu maam Xarmay ma jaaga yal na ko yàlla xaar àjjana suuf oyof ci kawam yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyof ci kawam maam ju baax la maam ju am yërmande la maam ju fonk sët la maam ju bëgg doom la maam bu bëgg diine la kon tey bu génne àddina tey yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyof ci kawam yal na ko yàlla xaare àjjana suuf oyof ci kawam si daraja Seydina Muhammad di jaale sunu maam Xarmay di ko jaale artiste yëpp di ko jaale àdduna bépp di ko jaale képp Sénégalais di la jaale sunu maam Xarmay ma jaaga yaa na ko yàlla xaar la jëna sànq bi ñu demee ci rob ba gis nañu mbooloo mu takku ñëwoon gunge si ko moo ni mel ba suñu benn confrère sax mi ngi naan ndeysaan man ci biir semaine bi rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xamante ni moom la woon ak Wally Seck tey yàlla dogal lii maanaam mbooloo bi nga xamante ni am na ko lan mooy maye noonu moo jëf ju baax wax ju baax melokaan bu baax di wax lu baax boo waxee wax lu baax di jëf bu baax amaana malaaka yërmande sax dina la fekk si biir bàmmeel jiitu la fa àddina looy def rek nga am yërmande da nga jëf bu baax di wax ju baax da am solo jëf ju baax da am solo melokaan bu baax da am solo yàq ni dafa doy waar wax ci ni lu bon dafa doy waar ba génn àddina ak lu la mën a nit seedal ci àddina yow ak malaaka yi la xanaa xamoo bu billaay malaaka yi maandu li ñuy def lépp bu malaaka bii doon génn Mustaqim ak kii Nakiim bu doon génn àdduna tukki waaye yàlla sang nañu sutura sang nañu malaanu sutura ba malaaka yooyu du génn kon ñu war nañoo sutura suñu bopp war nañoo xool li ñuy mel ko wala ñoo xool suñu jëfin wala ñoo xool li ñuy génn ci kàddu jàmbur war nañoo xool li ñuy jëfee ci kàddu jàmbur nit ku baax sooy génn àddina lu baax rek nga am soo jëfee jëfin gu bon te wax ñaaw booy génn àddina amaana sa sukuraat te gën a métti gisoo nit di dee yàgg ñu naan feebar bi dafa yàgg déedéet suñu borom la te sukuraat boo doo xam yaay xam li ngay daj ñu lay yóbbu hôpital tagg sa tagg say nopp sukuraat mën tawee si loolu rek sukuraat la moo tax nit ki buy jëf na jëf lu baax buy wax na wax lu baax sunu maam lu baax moo tax sunu borom may ko lii tifin ku baax moo tax yàlla may ko lii te yàlla ko yàlla xaraa ci nit booy def lu baax nga barke yonent yàlla moom tey boo amoon conseil boo xam ne dama koy wax artistes yi ci ñi nga xamante
ñoom ñooy dun artiste du jaaxal nit laa booy ko artiste rek deewul dañu fay dee de yéen ñi dee de kaay ñëpp ay génn àdduna booy wax booy conseil àdduna lay war a wax ñu jëf jëf bu baax loolu boo ko def yàlla dellu fi ci yow yërmande de génne ay bu jàmm lu ko gën a bon yàq nit lu ko gën a bon wax ci nit lu ñaaw lu ko gën a bon nga toog sa di nelaw sa yaay di nelaw sa papa di nelaw ki nga ko wax nelawul papam nelawul yaayam ne lu ko gën a lan mu gën a ñaaw lool billaahi bu ñuy dee muy man di keneen ak keneen billaahi dinañ sukuraat lu ma sa xam muy péecu ñun péeci man nii des fois nit du ma wax ni lu baax laay wax te defuma lu baax di wax lu baax laa wax te defuma lu baax ñun ñii li ñuy liggéey du billaay ci àdduna la yam yàq nit am xaalis wax ci nit lu ñaaw am xaalis wax nit pour siiw def nit lu bon amaa nañ tey jii billaahi bu ñuy sukuraat dee bu métti la ñuy dee parce que nag mënuñoo taf nit di wax ci nit lu ñaaw di jëf ku ñaaw dee dem àjjina mënut a ne ci àddina ñun nii bu ñu kenn ñee ci lu ñuy liggéey lu bon la du lu baax xaaj bi lewul daray lewul parce que mënoo yàq nit ñu fay la nga jëf ci nit lu ñaaw ñu fay la nga melokaan bu baax ñu fay la boo joxee sa njaboot lewul nga jox sa yaay lewul nga jox sa maam lewul kon ñun nañu xolaat suñu melokaan nañu xolaat suñu jëfin amaana li ñuy liggéey continuer xamoo li ngay ñëwee ñi ngi dawal oto ñi ngi dëgg jënd appartement wut kër gu rafet def ci kilim def ci lépp ci alalu jàmbur ak yàq nit ci àdduna lañ ko amee amaana nga foog ni loolu booy dee di nga dee baax mënoo nekk si àddina mënoo di wax ci nit lu ñaaw am oto des fois nga gis ñun ñii yore oto bu rafet nga ñee ne bul ñu ñee de ni ñu ko amee moo bon ci lu ñaaw lañ ko amee jëf gu ñaaw waxeen gu ñaaw defin gu ñaaw jëfin gu ñaaw wax ju ñaaw ba ñu may ñu oto bu leen ñee parce que ni ñu ko amee baaxul képp ku nekk financeur du mën a ñëpp nag waaye ni ñu amee suñu alal ni ñu koy jëfee dafa ñaaw lu bon la kon nañu xolaat suñu jëfin nañu xolaat suñu melokaan adduna bii tukkeegul ni ngay tukki heure bu nit dee yàlla juddu nit kon nañu xool ñu ngi tooñ suñu borom amaana xoolal ñun ñi yàlla mere nañu mere goo xam ne xoola bis yi ni mu gaawee ni temps bi gaawee ni heure yi gaawee yàlla loolu la lem mu gaaw pour àdduna tukki ñëpp noppalu parce que nag xoolal su ma saana lekk yàpp sa loxo yàpp rek lay xeeñ billaahi wala su ma saana lekk yàpp sa yàpp loxo rek lay xeeñ su ma saana lekk yàpp sa loxo yàpp rek lay xeeñ parce que amoon na barke yàlla def na ci barke boo xam ne kenn xamul ban barke la su ma saa lekk jël sa loxo jën lay xeeñ xoolal da ngay lekk yàpp sa doo xeeñ yàpp parce que yàlla luy caf ka ci luy mala luy neex ci luy mala luy neex ci luy dund te ñu war koo dundee ci lu neex mu neex suñu xol yàlla lépp la dind parce que jëfin gu ñaaw lu ñu jëfin aw wax ju ñaaw gi ñuy wax xar mënta bañ a dund parce que ci àddina la bokk waaye yàlla bu ko doon dakal da koy dakal pour ñu bañ koo lekkati parce que ñu jëfin gu ñaaw li ñuy wax ñu ngi tooñ yàlla ñu ngi bàkkaar ñu ngi def loo xam ne suñu borom bëgg ko yonent bëgg ko yàlla bëgg ko te ñu ngi koy def chaque fois yàlla danoo dem ba ñun nit ay jaam danoo dem ba jëppi du ñun ñëpp parce que jëfin gu ñaaw li ñuy jëfin mënoo di bañ a julli bañ a woor di jëfin jëfe gu ñaaw di wax nit di yàq nit di def nit di jëfin jëfe gu ñaaw di njaaloo di def lu bon nga foog ni suñu borom loolu neex na ko neexu ko te bu ko neexal benn jour tey mu dakk ñun ñëpp lay faagal mais da ngay xool des fois seetaan di la jey ngay tux dem xaay ngay sàcc dem xaay ngay def lu bon dem xaay yàlla mi ngi lay jey mais xoolal sa bés sa ñetti sooy sukuraat bu métti ngay sukuraat wala ngay def lu métti parce que li nga jëf moo baaxul des fois nit ñàkk di ñeekoom bul ñeekoom xanaa xamoo nit ñàkk ñeekoom billaay bu ko ñëwee yow mi ñàkk suñu borom moo la ñàkkloo yàlla mooy xool nit jëwam lu ko neex mu def des fois nit tabax ay kër def ay immeuble yow nga dëkk ci mbaar bu ko ñëwee de barke Seydouna Muhammad des fois gardien toog buntu këram ki koy gardé ko gën a aise ki nekk ci kaw aiseul dara aiseul gardien bi day attaaya di naan léwal waaye ki nekk ci kaw bloqué na téléphone am boo ko wooyee doo ko jot du nelaw du yendal du fanal parce que li muy dund moo ko xam kon des fois nit doo gis ne rek di ko ñëwee wala doo gis rek ci teg ko bët amaan nañu jëfin jëfin bu rafet nañu melokaan bu rafet yàlla na Sénégal am jàmm yàlla réew mi am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad keroog tamit wax nga wax lu am solo nga ni dee yi tegloowee bu ñu mësaan a dégg dee ak léegi ni ñuy déggee dee gisoo ni bi yàlla dafa jël bés yi xaaj ko def ko minute mu jël heure yi xaaj ko jël journée bi xoolal soo mësaan a gis boo mësaan a yeewu
heure bi ni muy yéexee du nga gisaat guddi lu yéex la da ngay mën ngaa dem pour ngaa dem Tamba dem Burkina Faso balaa guddi jot di nga wax mais da ngay yeewu léegi guddi jot nga xam ne kon yàlla mi ngi ñu xoolaat suñu da ngay yeewu léegi guddi jot nga añ léegi mu rees léegi nga ndekki léegi mu rees léegi nga tëdd léegi yeewu léegi parce que yàlla gaawal bés yi kon nañu xoolaat suñu melokaan nañu xoolaat suñu jëfin nañu xoolaat ni ñu mel gisoo dee ni mu tegloo man su ma saan gis dee bala maa gisaat dee kenn xam lu kañ la mais léegi damay gis léegi demande ba miin dee te dee gi métti ba tey xanaa xamoo dee gi métti ba tey bala nga xam ne dee métti ci la jegee nga ñàkk wala sa waajur nga ñàkk wala nga ñàkk ci la gën a jegee nga xam ne dee ba tey mi ngi métti nit ñi dañoo jàppee dee léegi kon ginaar léegi nit doy rek yàlla ko yàlla xaaji na ci armée rek ngeen kaf boo ko suulee yor sa téléphone allo bébé maa ngi ci armée yi maa ngi génn woola te nit ki génn àdduna te ñi nga tëdd ñëpp yéen naa yéen a yem ci yàlla ñi fa tëdd ñëpp ci biir armée ngay waxee allo bébé maa ngi ñëw Zarif maa ngi ñëw léegi dama am suuli Ousmane laa dama suuli maa ngi ñëw nga foog ne léegi jàpp nañu dee muy dee jàpp dañu dëgg muy dëgg parce que dee da nga ko jàppee léegi ko deewu ginaar nañu xoolaat li ñuy def nañu xoolaat suñu melokaan yal na yàlla def jàmm yal na malaaka yërmande wàcc suñu kaw jërëjëf ay Seydina Muhammad ñu koy ñaanalaat bu baax suñu maam jooju nga xamante ni denc nañ ko ni ki sànq yàlla na yàlla yeesalaat yërmandeem ci kawam jégal ko te xare ko aljana waaye it sànq information la woon wala boog actualité la woon ndax Sénégal dañ ko doon xaar tey ci deuxième match am bi digganteem ak Congo waaye wala ñu mujjee de gars yi mosuñu woon yaakaar que ni tey nii lay demee doona machine machine moom jarul ñu ci débat yu machine yi moom jarul débat machine yi def 1-1 mais noo gisee équipe bi tey équipe bi ñu ngi ki ñuy xas mooy sunu légende ki ñuy xas mooy sunu ginnaaw ki ñuy xas wala nit ñi xam ki ñuy xas mooy sunu doole ki ñuy xas mooy sunu ambassadeur ki ñuy xas mooy Sénégal muy Sadio Mané bu doon raam sax moo tere booy bu doon ndékki sax moo tere booy fubalkat la yaru na dal na kenn Sadio Mané boo ko jegee bu nga xam ne fubal rek ko ñor ndoxu sam-sam lay xeeñ du la xeeñ parfum Sadio Mané gi jeex ba caas Sadio Mané entraînement la xam julli wàcce kaamil jàpp ñàmburam football la xam ci football la yaru ci football la màggee te mooy suñu attaquant indiscutable mooy suñu star équipe day am star équipe day am jiital équipe day am ñu koy xoolee suñu équipe yi bëriwul star maa bëgg bu génne ñu ne kee mooy diw kee mooy def lii kee mooy def lii équipe dafa war a def star ak kii dëkk nuuta kees waaw moom it bu wàññee influenceurs yi dina gérer léegi influenceurs yi day gérer nit ñi dañ ko teel a fubal loo te fubalkat la doomu fubalkat la li may conseil xale la dafa nekk ci àddinaam na wàññi influenceurs yi tuuti jour kenn du ko waxal mooy waxal boppam jour kenn du ko kaasal mooy kaasal boppam te fubalkat la te doomu fubalkat la te équipe bi kenn dàq ko ci fubal kenn dàq ko ci ëpp talent mais na wàññi influenceurs yi na wàññi sinapkat yeeg na wàññi lii ak lii Pamada Sarr na wàññi loolu fubal boole kii dara ki wax fubal wax la Sadio Mané macha allah mu neexoon am 60 influenceurs parce que yàlla may na ko loolu xale la dañ ko teel a cattu dañ ko teel a jiitu ci mbaram na wàññi influenceurs yi bu dee may papam te xam naa papam fubalkat la na toog wàññi influenceurs yi bu ñu kenn de 500 000 250 000 300 000 si dañuy foog ni fubalkat bu mag nga déedéet xale dafa toll ci àddina moom dafa war a boot équipe nationale ko wàññi influenceurs yi li tax fubalagul na wàññi influenceurs yi xool xam ni fubalkat la doomu fubalkat la wàññi influenceurs booy wàññi influenceurs ba mu sax di nga jël mbir bi wàññi influenceurs yi rek nga xool fubalkat la parce que yow sax da nga xam fubal te mën nga fubal na wàññi influenceurs bu wàññi influenceurs yi nga xam ne fubalkat na wàññi influenceurs yi rek pay ci man parce que sama xarit la na ma wàññi waat ñeneen parce que dañuy diggante na ma njëkk a wàññi man mii di influenceur na ma wàññi ñeneen nga xool mbarki sëñ Bamba kon léegi mu jël mbir bi xam naa nga fubalkat doo fubalkat la léegi lan ngay xaar troisième match bi troisième lu ñëwagul moom kenn du ci wax waaye yàlla na Sénégal maanaam lan nga mën a yokkee parce que tamit ñu fubal rek lañ mën a yokk mënoon la yokk daal loolu lañ fubal ku la wax leen loolu fubal fubal lañ mën a wax nañ fubal rek loolu rek nga mën a wax ñoom mais tamit nañ fubal loolu kese lañ mën a wax ci ñoom nañ fubal ñu def ñaan ñu fubal ku dee jàpp sa ñaam waaw mais ba tey moom balaa ñëw ñaan dafa am actualité boo xamante ni àdduna ñu koy xaar ndax ñi ci ay bés bi ñu génn lañu déglu woon suñu système boobu di Nabou Leye ba mujj ko mandat de dépôt démb ak barki démb ñu gis Choco def live mais Pawlish Mbaye ak suñu artiste bi Coumba Gawla ñoom dañoo bokk ci li rey Aziz Dabala ak li muy wax di xeexal Aziz sañu lool léegi yow da nga ma koy tontu rek xamul luy problème nit moom bu lu sutut moom ay waxam kenn du ko jàpp na jéemali si teg waaw parce que man moom te dépassé naa loolu dama ko tontu bu dëgg neexee suñu borom romb naa loolu nag bu dëgg neexee yàlla mais duma bu rëy la waaw c'est normal àdduna moo ni mel te àdduna moo baaxee noonu boo jiitoo ñu la solo su réew yi amaana ku mënta rey ginaar ku mënta rey picc amaana tey wax jooju sa dafa rëy dama ko dànkandal sama bopp mais yàlla na Sénégal am jàmm ñu def ñaan bismillahi rahmaani rahim wala waxat allahu samad lam yalid wala
rabbana aatina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar koy woo yow ñu tuumal la nga ne doo ci wax wolu ko nag war ma tamane ka defo yàlla Sénégal am jàmm réew mi am jàmm xanaa réew mi am jàmm yaay Seydina Muhammad wa salaam